képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. màggalug Daaru Xadim édition 2023 amal nañ ko ci samedi bi yem ak fukki fan ak ñeent ci weeru octobre atum 2023 ci dëkk bu sell bi Daaru Xadim digganteem ak Touba toll ci 7 kilomètres. màggalug Daaru Xadim di bis bu ñuy màggal ak fàttaliku Serigne Massamba Kanni Bousso ibnu Serigne Mbusoobe ñu amal ko ci samedi bi yem ak fukki fan ak ñeent ci weeru octobre atum 2023 ci dëkk bu sell bi Daaru Xadim ci teewaayu Serigne Fallilou Bousso ci mu leen xalif Serigne Massamba Kanni Bousso ak mbooleem njabootu Serigne Massamba Kanni Bousso Serigne Fallilou Bousso Ahmadou dellusiwaat na ci yi nga xam ne dëkk bi Daaru Xadim yitte woon na ko. muy lu ci mel ne ab hôpital soxla nañ ko fi wala poste de santé boo xam ne ku jug dana jege nga gaaw fa àgg waaye itam naal bii mu naal muy jumaa ji ñu ànd ko ak moom di ñaan suñu borom àggale ko waaye itam yokkuteem ndox mi ba foo xam ne ak sañtaan nekk na fa mu àgg fa nga xam ne dana jàppane ci moom ndax taalibe Sëñ Tuubaa fu mu nekk xéewal la fa war a gis nooflaay la fa war a daj waaye waru fa dund coono te ku ne xam ne nag jamono ji ñàkkum ndox ak jafe-jafe ñàkkum ndox ci biir Touba moom yaatu na lool kenn du ko wax kenn lépp lu ñu leen ci dimbalee doyut loolu nag ñu ngi sàkk mbooleem koo xam ne loolu ci sa loxo la nekk nga war leen cee taxaw ñoo ngi lay fàttali dëkk bii ci dëkk Serigne Touba yi. màggal Serigne Massamba Kanni Bousso édition 23 bii ñu ngi ko tëjee ci cérémonie officielle bii Serigne Fallilou Bousso ci mu leen xalifa Serigne Massamba Kanni Bousso di sant ak a gërëm mbooleem njabootu Serigne Massamba Kanni Bousso gi ak mbooleem taalibe yi ak jullit yëpp ci ni ñu taxawee ci liggéeyu grande mosquée bu Daaru Xadim bii waaye leen gën a soññ ngir nga ci am yitte ba man ko matale dañ ci teelu Serigne Abdou Lahad Bousso Maram mi yoroon kàddu gi. ni njabootuk Sëñ Touba gi doon tabaxee jumaay Touba jee daal noonu la ñuy tabaxee jumaay Sëñ Touba ji ci Daarul Xadim mooy boole sunuy alal sunu xam-xam sunu man-man ñi dooni maçon ñi doonuti maçon yi dooni maçon bu àjjuma jotee ñoom ñëpp ñu ànd yendu fii bàyyi seen i kër bàyyi noflaayu bi ñu waroon noppalu ci seen i njaboot ñëw fii di liggéey jumaa ji ba tey jii kooko gis fondation bi mat na ba jumaa jaa ngi yëkkati ko sëriñ bi mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm waaye mi ngi leen di soññ nag ngir ñu gën a feddaliwaat laxasaay yi bañ a bàyyi bañ a teggi sunu tànk te xam ne lii kat mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax naan bu nit faatoo ay jëfam dagg na ba mu des ñett benn bi mooy sadaqa jaariya nag mooy lii jël sa xam-xam wala sa man-man wala sa am-am def ko ci néegu bi yàlla li fi ak ña nga fay julli di fa sëlmal tiyaaba ji di la fekk fa nga nekk même boo fi bàyyi ko kon loolu nañu ci góorgóorlu bañ a bàyyi bañ a teggi suñu tànk te góorgóorlu ci te xam ne nag mooy liggéey bi nga xam ne moo fi nekk ci kër gi tey ji kon sëriñ bi nee na mi ngi ci soññaat mbokk yëpp di ci soññaat mbokki taalibe yëpp waaye di ci soññi mbokki jullit yëpp nga xam ne dañoo bëgg a def lu baax am na ñu bari ñoo xam ne dañ koo dégg rek jël seeni alal andi fi def ko ci jumaa ji ñooñu it sëriñ bi xam na leen ñoom xam nañ ndax bëgguñu kuy wax seeni tur ak seeni jëf sëriñ bi mi ngi leen di sant ci jëf jooju di leen gërëm ci taxawaay boobu nga xam ne taxaw nañ ko ci jumaa ji waaye itam di tàllal loxoom yeneen mbokki jullit ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñi ngi topp liggéey bi nga xam ne liggéey bi daal fi mu toll mooy ñun ñi ngi ci ku dem ñu dem ku demutit ñu dem àpp nañ ko it fii ba waxtu wu mu mën a jàppandee lu ñu am danañ ko ci def lu ñu nit joxe danañ ko ci defal ba jumaa ji sëriñ bi itam mi ngi sant bu baax presse bi waa Mbacke Kadior TV moom itam liggéey bu am solo lay def ci màggal gi ak bu màggal gi xewut ñi ngi leen di sant waa Mbacke Kadior TV di leen gërëm ñoom itam di leen sant xam naa ne guddal naa waaye yaakaar naa loolu mooy li ma sëriñ bi wax loo woon bu fekkee fàttewuma dara sëriñ bi neen fooy toll tàlla ko amin wax leen amin amin bali ma sàll ak seex yàlla dee si dégg nit ñi kenn bañ a manqué aajo yëpp yàlla faju kenn bañ a bopp bay faju amin ku wopp yàlla nga wér ku jeexle yàlla nga tàggoog jeexle te bul jeexal dara ci dara jabroon amin wér ak wér amin yëg ko addiya ngel barke amin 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 ci barke Soxna Fatim amin addiya ngel yàlla lu jàpp ni raayoo leen kenn ku nekk nga ne nee joxal xool ko bal maq. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.